5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar coow la ne kurru ci 4000 policiers yi ñu recruté ngir rek yokk li nga xam ne moo di sécurité bi nga xam ne jamono ji nag daan nay manqué loolu Sénégal ginnaaw dogal boobu ki nga xam ne rek moo ko daal di jël moo di Antoine Diome moomee nag am na yenn ci ay Sénégal yoo xam ne ñu ngi koy daal di dut baaraam di wax ne rek am na làqu ca ginnaaw ba tax rek mu jël dogal boobu waaye lu ci mën di am si kanam tuuti daan ci xam dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne daat nañ koy wóolu ni kii la bi ñu jëm ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang tax rek am ñoo xam ne ñu nga jàpp ne rek loolee daal moo tax ñu yokk li nga xam ne rek moo di police yi am ñenn si ñoo xam ne ñu ngay duut baaraam ki nga xam ne rek moo di Antoine Diome mi nga xam ne moo jël bi lépp dogal am yenn ci Sénégal yoo xam ne ñi nga wax ne bu fekkee daf koo def ngir kaaraange ak askan wi loolee lu baax la waaye nag bu fekkee daf koo def rek ngir Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ koy wóol ni ki fan yi rek loolee rek mën naa ñàkk ñi nga xam ne ñoo di police yi nag nekkuluñ fi kenn Sénégal lañ fi daal nekkal réaction Sénégal yu bëri nañu jëlee mbir mi moo di Ousmane Sonko dañu ko bëgg a final moo tax rek ñu yokk li nga xam ne moo di police yi waaye lu ci mën di am fii ak ci kanam tuuti dinañ ci xam dara wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd ak 5M TV Sénégal.